fas élection yi ñu waajal ngir palum député yi président ba woon di Macky Sall dina ci bokk waaye biti réew lay amal campagne am foofe ca Maroc la koy defee di xibaar bi nga xam ne mu ngi jóge ci Jeune Afrique dina tànneef boo xam ne da ko def rek ci lu ñu njort mooy dafa ragal ñëw fi ñu teg ko loxo laata ñuy tàmbalee procédure ci wàllu yoon ca ko ci ndoddam mbiru Azer ki fi nekkoon député di Abbas Fall ni ki démb la ko enquêteurs yi doon déglu ca dikk loolu nag gannaaw lu mu néew wala lu jege fukki plainte yi nga xam ne da ko daal di déposé foofee moom mi bokk nag ci Pastef dafa jàpp nañ ko daal di tuumal te ñi ko def dinañu indi ay leeral ci ay kàddu ñu jot rotal ci moom. Dakar dem di conférence de presse ni ki démb ki ko amal nag di njiit bu bees ba bilangu ki fi nekkoon di Ousmane Sylla la doon amal ne yoreen gu bon la fa nekkee woon ay manquement ak bëri foofee leexal ci biir xibaar yi ndox mu bëri ba ca Touba Mbacké taxaw ñi ci loru ministère bu njaboote askan wi tamit solidarité génnee na enveloppe bu toll ci $200 millions ak juróom-ñett lu ëpp 2,000 njaboot ñoom ñoo ci dal di loru ñeel paj xibaar yi tàggat yaram ñetteelu journée éliminatoire CAN Maroc 2025 Sénégal moo dóor Malawi fii ci Ndakaaru démb 4-0 ba tey yéen kaay ak Mouhamed Ali Mouba technique Abdou Thiam asalaamaaleykum. Seydou Nourou Ba. dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM élection palum député yu ñu waajal fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bi ñu dégmal Macky Sall dina amal campagne am ca Marrakech day kàddu jóge ci Jeune Afrique li tax mu nag ba ko def mooy dañoo daal njortu ne bu fi tegee tànkam nguur gu bees gi da koy teg loxo laata mu tàmbale procédure ci wàllu yoon teg ko ci ndoddam te sax ñu teg ko loxo bu fi tegee tànkam ki fi nag nekkoon président de la République dafa sax mujjee tekki ndombal tànkam gannaaw bañ ko falee foofee ca réew ma France Yoro Dia daal dina tontu ci nu mel ne président Macky Sall ragalul dara waaye nag kii di Diomaye ak Sonko daal ñoom ñoo daal di tàmbale ragal ndax président Macky Sall moom mooy tête de liste coalition ba mu bokk loolu nag daal d'accord rek def maanaam bu toogee Maroc ngir daal di fa amal campagne d'accord rek def ngir respecter li fi amoon ndax président Senghor defoon ci jamonoy Senghor dafa nag toog foofee ca réew Maroc ngir bañ a gêner ñi fi nekk rawatina kii di président Bassirou Diomaye Faye ci sax yooyu la élection yi ñu waajal ci weeru novembre bi ñu dégmal Alliance des Progrès di AFP moom tamit yëglu na ngir wax ñàkk àndam ak li nga xam ne moom moo jëm ci commission d'investiture ba foofee ci nag ab communiqué bu ñu daal di amal ci alxamis bi comité électoral bu AFP nag daal dina ñaax ñii di militant yi bokk ci AFP daal naam sax bëri na ay manquement ñu rek taxaw ngir amal taxawaay bu am solo ci les élections ñu déglu ki yor seeni kàddu ci di Alioune Badara Ndiouk ak Gabriel Koli. comité électoralu AFP daje nañu. comité électoral national waxtaan ci mbiru investiture ak élection yi nga xam ni moom la ñu dëgmal le 17 novembre 2024 AFP wone ni ñaawlu naqarlu investiture yi nga xam ne ni def nañ ko ci coalition jàmm ak njariñ di ci teg baaraam nag ci li nga xam ne ni président Moustapha Niasse ak président Amadou Ba dañ ko waxtaani woon ba d'accord ci tête de liste département Nioro nga xam ni le maire de Porokhane sunu xarit Alsane Mbaye bokk na ci maire yi nga xam ni ñoo gagné seeni commune ci dernière élection présidentielle bii ñu passé ci 2024 waaye bu loolu yëpp weesoo AFP mi ngi ñaan ay responsable am ay militant am sympathisant am ak structure yi nekk ci national bi ci réew mi ak ci bitim réew ñoom ñëpp ñu dugg ci xeexu élection yi ñu jëm ndax élection yu am enjeu la yu am ay défi la pour que ñu mën a gagner élection yi ci coalition jàmm ak njariñ. RFM rajo askan wi. retour de parquet la Jéggi Diop amoon ki démb li ñu koy nag toppee mooy luubal alal bi nga xam ne askan mee ko moom mu toll ci 20 millions ak juróom-ñett ci suñuy koppar beneen mbir di mbiru Azer ki fi nekkoon député bu Pastef di Abbas Fall déposé lu jege fukki plainte nit ki démb ci ngoon nag moom doon nañ ko déglu plainte bi nag daal li ko waral mooy dañ ko joxari baaraamu tuuma ne dafa jot 7 milliards ci suñuy koppar ci projet bu jëm ci daal di indi courant ci ay junni village fi ci Sénégal jóge ci Azer
li mu nag bëgg mooy ñi ko tuumal indi ay leeral yu leer nañu lu ko mooy du bàyyi yëf yi sedd. Abbas Fall ak Idi Sow. mat nañu une dizaine am na yeneen 5 yoo xam dinaa ko indi suba muy 15 ñoom ñëpp daanaka te jeexagul parce que bi may ñëw dama déposé woon plainte contre certains après lañ ma yónnee yeneen capture d'écran damay dem dajale ko indiwaat ko au niveau du commissariat moo ñoo xam ne xam nañ leen bu baax a baax mu leer ñu am seen tur am seen li ñu bind am seen numéro téléphone am seen photo am lépp donc ñooñu jël nañu risque wax nañu am fit rek ñëw génne seen i preuve. DG wala ki jiite Dakar Dem Dikk di Assane Mbeng niki dem la doon ci nag wattaskatu xibaar yi demu ci ngoon la woon mu nag naqarlu surfacturation yi nga xam ne fekk na ko fa billet d'avion bu jar 1,5 million ak juróom waaye tamit ay agent yu daawul versé li ñu doon dajale ci ay koppar bilan bi nga xam ne def na ko ci comme fi wuutu ji Ousmane Sylla déglu ko ak Yacine Gueye. bi ñu egsee dafa am plus de 70 bus yoo xam ne dafa nekkoon ci port bi pendant des mois saa bu ñu laajtee ñu ne ñu transitaire bi lañ fayul bi ñu laajtee ndax contrat bi amul woon exonération ñu génneel ñu kayit yëpp on avait vu que ne contrat bi dafa am exo li nga xam ne moom lañ ci waroon fay ci ay frais presque ay frais wu transbordement la yooyu noonu daanaka détail la ñu woo transitaire bi nekk non ñun comprendre ñu li tax suñuy bus génnewul ñu demandé au service financier ñu def état ñu gis ne transitaire bi jamono ji ñuy wax ak moom encaissé na plus de 500 et quelques millions ma ne 500 et quelques millions ku ko jot ci nombre de bus boobu noonu pour le service là déjà c'est exagéré mais ñu téye suñuy bus pendant des mois ci port bi c'est pas normal bi ñu ko rencontré à notre grande surprise il disposait d'un contrat de 2 milliards 1 milliard 900 et quelques pour être précis boo xamante ne dañ ko signer xaatim def ci cachet du marché encore une fois du mise en concurrence du dara maanaam ñi fi nekkoon la xool ba mu neex leen ñu naka kaay ñu signer le contrat au transit de 2 milliards bi ñu mujjee def suñu ay état avec notre conseil d'administration ci 500 et quelques millions yi mu empoché am na redevance bu mu ñu war a delloo bu toll ci 97 milliards et quelques ce qui veut dire que ne bu continuer woon waxuma la 500 et quelques milliards 500 et quelques millions mais dina empoché tey les 1 milliard 900 ñu woo ko mu ñëw gàddu këyit ñëw nañu contrat bi 1 milliard 900 la waaye bi may ñëw indaale naa facture pour def réduction wu 50%. ñu laaj ko manifestement ne ko kon xam nga ne li nga def c'est de la surfacturation mu ne ñu xam na ko moo tax mu ñëw indaale réduction wu 50%. sur une centaine de receveurs bu ñu contrôler 20 et quelques personnes ñu épinglé leen c'est-à-dire que ñuy liggéey versement yi nga xamante ne kër gi moo ko moom versé wuñu ko facture billet d'avion benn billet à 35 millions xaw ma 37 millions. kaddu yi nga xam ne kii di Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ci nekkinu koom-koom fii ci Sénégal Ousmane Sonko nag ne rëccu ci dara ndax ay kaddu yu dëgg rek la wax doomu sénégalais yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di xaxar mu premier ministre nag di leen tontu ne li mu doon sax xaar mooy notu Sénégal wala xayma bi gën a wàcc te sax bu wàccee lan la noonu ne la Ousmane Sonko yëkkati ay kaddu ci ba mu demee fekkee cérémonie bi JICA doon organisé ñu déglu ko. Nous avons fait récemment un exercice de vérité pour dire aux Sénégalais ce qu'il en était. Certains ont crié. ay bés yi ñu génn def nañu ab sortie ngir wax fan la ñu fekk koom-koom réew mi ci lu doy waar. biñ ko defee ba pare nag ñëpp di ko ŋàññi wala sax ñu ci gën a bëri naan noo waruñ ko woon def ndaxte day yàq image yu Sénégal. ñun nekkuñu ci logique boobu taxawewuñu foofu ñun lu ñu ñor mooy wax dëgg sénégalais yi te gëm naa ne tant que ñu ngi fi dëgg rek la ñuy wax doomu Sénégal dëgg rek la ñuy wax askanu Sénégal ndaxte nag yeneen modèle économique la ñu teg ci ay réew yi nga xamante ni yu bokkul ak Sénégal mu dox ba jamono ji réew yooyu ku ne di leen tudd ngir wax ne kon modèle yu baax la ñun gëm nañ ne mun nañ ko teg fii loolu nag ci wax dëgg askanu Sénégal lay tàmbalee bu weesoo loolu ñu dellu tamit gëm suñu bopp gëm ne mën nañ ko man ci taxawaay boobu laa taxaw ndaxte nag lu ñu def gars yi dañuy wax rek waaye ci plan international ñu bëri nee nañu exercice bu ñu def baax na daal di ñu félicité ci li ñu mel même bu fekkente ne sax suñu note dafa dégradé wu maanaam dafa rek daal di nërmeelu la mooy problème bi et après ñun nekkuñu foofu encore une fois nañu bàyyi seen xel bi ñuy foowee ñun nag dañuy ñëw gëm suñu bopp fixé wu ay objectif gëm ne mun nañu développer Sénégal ba ñëpp di ko coow te loolu ci lañ nekk te yàlla xam ne ci lañ nekk waaye it ñëpp dañuy naan aide internationale am na solo waaye man duma ko jàppee aide ndaxte nag dañ lay jox am lu ñuy ut ci yow te loolu gëm naa ne buy am sax ñun fu ñu taxaw jàppale lay doon rek wala benn complément. Toute aide internationale, encore que c'est rare de parler d'aide puisque c'est souvent des dettes
viendra simplement en complément. jaajëf Oumar moom mi nekkoon ci teg yooyu les kaddu ubbi tepp université Crous bu Bambey ne am na bor bi nga xam ne yoral na ko ñi jëlaat na restaurant bi nga defaat ko toll ci 7 milliards ci suñuy koppar waaye nag DG bu BEF daal ne am na la yeneen bëbët mooy fexe daal ba plateau technique ba service médical gi na ñoŋ waaye tamit lépp lu jëm ci wàllu caad ak tàggat yaram foofee ca université bu Bambey Babacar Diouf. maa ngi souhaiter la bienvenue étudiants université Alioune Diop de Bambey pour ubbite wi ñu ñaan yàlla ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim ñu génn alhamdulilahi rabbil alamin. loolu mooy wooteb directeur Crous bu Bambey bi jëmale ko ci ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci université Alioune Diop bu Bambey am na jafe-jafe xaalis naam wante Alioune Sène ak ay équipe am nee nañ fexe nañ ba université bi delluwaat bees. salaire université amul instant bi may wax ak yow man fayeeku guma université yi ñëpp ñuy liggéey si université yi xanaa peut-être fii ba ngoon incha allah ñaan nañu yàlla après ñoom ku nekk am salaire am malgré tout ñi bëri xamuñu ko parce que dañu gis université ñu ngi def fi liggéey bu am solo mais parce que ñoom dañu accepter que ñu développer ñu jël difficulté yooyu noonu ñu convertir difficulté yooyu en atout en force. centre des œuvres sociales bu université Alioune Diop bu Bambey ne li ko soxal fu mu ne nii mooy fexe ba fi barab bu fajukaay yu nga xam ne moo nekk ci université bi mu am matériel bu doy te tamit ñu mën a am fu ñuy defee tàggat yaram ak lépp lu jëm ci cosaan ak aada pour ndongo yi. service médical bi nañ la ñu def ak ministère bi pour yokk service médical bi am plateau bi nga xamante ne waxuma la sax étudiants yi mais population locale bi dinañ mën a ñëw di faju ci wàllu cosaan ak aada nañu c'est vrai am na stade yi nekk fii ainsi de suite sax pour wane rek ñun fu ñu teg. lu ci mënti xew diggante étudiants yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore Crous bu Bambey bi fu mu nekk nii mel na ni relation yi tax na lool Bambey RFM Babacar Diouf. taxaw ñi loru ci mbënn mi ca Touba Mbacké ñu ngi toll ci 2 junni njaboot ku ci ne di nga am lu toll ci 20 junni jëm 40 junni suñuy koppar ministère bu ñu dëkk njaboot ak solidarité nag génne na enveloppe bu toll ci 300 millions ak juróom-ñaar fukk juróom-ñett suñuy koppar cérémonie ba nag mu ngi am ci teewaayu kilifa yi foofee ca Touba Ibrahima Fall gouverneur bu Diourbel ak Pape Mbaye Diaw. dañu doon def lancement muy benn opération bu ñu doon def muy amale ko ñi nga xam ne ci mbënn mi amoon Touba ci fan yee passé dañ cee xawoon sonn te état du Sénégal nag am ci taxawaay boo xam ne amoon na ko ci d'abord ci nañ leen fexe matuwaay yi ñu jël ànd koog askanu Touba pour génne ndox mi waaye également ndimbal am na nag ndimbal fi jotoon ñëw waaye biñ paree recensement bi dañuy amaat leneen loo xam ne état du Sénégal dafa am benn taxawaay boo xam da ko am ci wàllu protection sociale pour def lancement officiel bi suñu nee nag lancement officiel mooy dañuy tàmbali mais recensement bi biñ ko defee jël nañ ci tolloog 2 junni nit ak juróom-ñaar yi nga xam ne moom la ñu war a jox xaalis boobu lim bi toll nag ci diggante 20 junni ak 40 junni waaye wute bi du nekk loo xam ne da ngay jël rek jox ci déedéet parce que recensement bi suñ fa demee da ngay jël turu nit ki mais mu wax la lan la yàqule donc li gën a tar mooy ëppale noonu lañ ko mën a waxee lépp nag soo ko boolee ci biir Touba dinañ ci dugal lu tolloog 378 millions 800 mille projet bi yëpp enveloppe bi mot na 2 milliards mais nag comme ni ñu ko wax ni jéego njëkk yi moo nekk ni Touba mais recensement day continuer lim bi mën a dem ba ëpp 2 junni yi nga xam ne moom lañ tàmbali mais également am na yeneen gox yoo xam ne ñàkkul am nañ ci ay catastrophe soo xoolee xew Matam wala xool ko feneen gëm nañ ne donc enveloppe boobu pour mën a dimbale te loolu ba tey moom mi di Maimouna Dièye di ministre bu ñu dénk njaboot ak solidarité yóbbu na lu ëpp 800 millions suñuy koppar daal ngir taxaw département bu Linguère ndax foofee juróom-benn junni ak téeméer ak 40 njaboot dinañu am ku ci ne 20 junni ak juróom-ñaar ngir nag taxaw plan bu jëm ci ab kaaraange ci wàllu dund Maimouna Dièye ministre bu ñu dénk njaboot ak solidarité ak Baye Assane Diaw. dinañu fexe ba li nga xamante ni mooy programme bii nga xam ne dañ ko tuddee plan de riposte à l'insécurité alimentaire ñu ànd ci liggéey ak banque mondiale mu doon lu ëpp 2 milliards ak 800 millions ñu jëmale ko ci askan wi ñu ne fii ci Linguère danañu tànn 6140 ménages yoo xam ne dinañu leen jox ku nekk 20 junni ak juróom-ñaar ñu wax rek ni tam defuñu ko ci paralaake dañoo xool ci li nga xamante ni mooy RNU di registre national unique bi nga xam ne
ay nit yu am xam-xam ñoo ko liggéey xool ñi nga xam ne néew nañu doole ñu ne dañ leen di dénk li nga xam ne mooy lii muy ndimbal ci loolu la ñuy xool ñi ñàkk ak ñi ñu jàpp ne vraiment seen ndóol ëpp na kon nag loolu bu ñu leen ko joxee na ngeen xam ne pour ngeen dund le temps que li ngeen def ci suuf si génn ba mën leen a jëriñ ñaar fukki junne ak juróom-ñaar yooyu am na ci xëy na ñoo xam ne bu ñu ko seetaatee mën naa yokku dem ba ñeent fukki junne bu loolu weesoo toujours ci bëgg a jàppale askan wi le ministère de la famille et des solidarités am loo xam ne daf ko lancé fan yii ñu demoon Matam tey ñu ngi fii Linguère jigéen moom bu yàlla defee xelam dal mbaa mu am lu mu téye dafay feeñ ci kër gi ndax dina jàppale borom këram waaye dina jàppale njabootam. directrice bu ñu dénk lépp lu ci wàllu jumtukaay ak équipement ak waaye tamit maintenance ca ministère de la santé action sociale ma nga woon ci hôpital Fann ngir nag fexe bala wala ay service am rawatina foofe ca neurologie pédiatrie naka noone gériatrie ak radiologie Fatou Bara Ndione ñu déglu ko. visite bu njëkk fii laa ko consacré Fann c'est pas un hasard parce que Fann tamit hôpital bu mag la donc ci Sénégal mais aussi ci sous-région bi ñu egsi fii xool ay bâtiment donc neuro bi radiologie neurologie bi kinésie thérapie bi imagerie bi ak IRM donc complexe IRM bu bees ak gériatrie bi donc gériatrie bi moom mooy jël en charge mag ñi donc ñëpp xam nañ ne Sénégal de plus en plus ñu ngi am ay mag donc de plus en plus donc chaque année ñu am mag yu gën a bëri te mag yi ni ñu leen di fajee dafa ute ak ni ñuy fajee ndaw yi ak ni ñuy fajee adultes yi donc loolu donc bâtiment bi c'est vraiment pour combler ce gap-là pour vraiment suñu mag yi ñu leen di traiter comme ni ñu ko mérité parce que mag dañ koy sargal donc vraiment ñu spécialité yi fi nekk man li ma fi gis dal na sama xel bu baax parce que ku ci nekk am nga yaay am nga papa am nga maam boo xam ne boo sañoon bu demee ci hôpital dinañ ko jox gëddëm dinañ ko faj ni mu waree ak par rapport ak âge am. Entrepreneuriat groupe minier Eramet de grande opération di tàggat lu ëpp ñaari téeméeri soxna ci gox yi di Diogo Fass Boye Thiès ñoom nag daanaka li amoon ci wàllu crise politique diggante 2022 ak 2023 moo tàggat témbel seen i activité ci seen gox yooyu dina formation bu jëm ci programme bu ñu tuddee femme d'avenir maanaam jigéenu ëllëg Cheikh Anta Diop. ci atam 2022 Sénégal amoon ay tolof-tolof ñaari crise amoon fi lu jëm ci wàllu politique bi ak lu jëm ci wàllu Covid bi fi amoon loolee tax nag jigéenu entrepreneur yu bari amoon ay jafe-jafe ngir soxaliku seen koom lépp daan woon tey jii tàggat bi ñu lu toll ci 200 soxna tàggat nañ leen ba jox leen xam-xam ngir ñu gën a teguwaat ci yoon Jojo Ndourka bokk ci ñi ñu tàggat. programme bu am njëriñ la ci jigéen ñi au-delà de jàngat bu mu lay mën a indil en tout ce qui est compétence technique day commencer ci xam yow sa bopp ba pare xam naka ngay interagir ak nit ñi. di ab programme femme d'avenir bu groupe Eramet Grande Côte jagleel ko nag jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi dëkk nag ci peggu entreprise bi génn zircon te mosuñoo am benn ndimbal Seynabou Thiam bokk ci yombalkat yi. bi Eramet ñëwee gis Women in Africa avant ñuy def lenn dañu dem gëstu li nga xamante ni moom la jigéen ñi soxla jigéen ñi ñoom ñoo ñu wax ni li ñu soxla mooy ñu jàppale leen ñu gën a xam ñoom seen bopp ñu gën a am sañ-sañ. moom mi sax nee na programme bi daañu ko gën a yaatal jagleel ko dëkk yu mel ni Ngaye Pire ba Louga. xanaa kay léegi gis nuñ koy gën a yaatalee pour que jigéen ñu gën a bëri mun cee jot muy région de Thiès région de Louga ak yeneen région ñu gën ko yaatal. lu toll ci juróom-benn téeméeri soxna de daañu leen tàggat ci programme bi jëkk ñu jagleel ko femme d'avenir. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. ñu dooree ko ak football ak ñetteelu bëccëg qualification CAN Maroc 2025 Sénégal am ndam démb digganteem ak Malawi daan ko 4-0 Pape Gueye Sadio Mané Boulaye Dia ak kii di Nicolas Jackson ñoo dugal biu Sénégal yi Nicolas Jackson sax bi moo nekkoon biom bu njëkk ci sélection bi kaddu yi la yëkkati ci zone mixte bi ñu déglu ko. non kontaan rek xam nga sant yàlla bu baax ne soobee yàlla yu bëri na ñëw yàggoon naa ko bëgg a def mais yàlla dogal ak du am xam nga tey teel a dogal su sant yàlla dugal na. mu nekkoon kon match bu njëkk bu Pape Thiaw en tant que titulaire moom kaddu yi la yëkkati ci conférence de presse bi. Un début de match difficile face à un bloc bas qui était vraiment solide. Bon, après une fois que ndorteelu match bi météo na ndax seen bloc bas la fa dëgëroon waaye bi ñu amee carton rouge
dañoo xaw a regroupé ci ginnaaw moo tax it yombuloon waaye ci bi ñu dugalee bii bu njëkk bi biñ demee mi-temps nee naa leen ñu patient jéem a dawal bal bi tuuti ngir xool faay yi loolu nag def nañ ko bu baax te équipe bi soxloon na li ni mel li ñu manqué woon nag mooy bi ma bëggoon ngir ñu jël place bu njëkk bi waaye grawul ndax am nañu beneen match mardi doonte sax am na lu ñu war a jooyanti waaye am na lu baax lu ñu def moo tax may félicité joueurs yi ndax respecté nañu consignes yi sama projet bi nag mu ngi basé ci jeu bi ci kanam te suñu ñàkkee bal bi ñu jéem a xool def lépp ngir jëlaat bal bi yi jéem a tamit récupérer ngir pousser adversaire bi mu def faute technique réussir nañ ko bu baax dëgg la nañu wax ni équipe Malawi du équipe bu mag waaye li ma gis ni équipe bu baax la te dëgër na te joueurs yi li ñu def baax na. Ils l'ont bien fait et je trouve que c'était quelque chose de bien. Pape Thiaw kon di sélectionneur bu Sénégal seen ñeenteelu match nañ ko amal mardi 13h seen digganteeg Malawi ca Lilongwe équipe nationale bu Sénégal tey ci samedi bi bu 18h jotee la fi bàyyee ko ngir dem ci capitale bu Malawi yeneen match yi amoon démb Mali moo daan Guinée-Bissau benn bal ci dara mbetteel bi bàyyee ko Tunisie Comores fekki ko daan ko benn bal ci dara Côte d'Ivoire champion d'Afrique en titre moo daan Sierra Leone ñeenti bal ci benn Angola daan Niger ñaari bal ci dara Gabon Lesotho 0-0 Afrique du Sud dóor Congo juróomi bal ci dara Bénin moom moo daan Rwanda 3-0 Égypte daan Mauritanie 2-0 Trezeguet ak Salah ñoo dugal Cameroun moo daan Kenya ñeenti bal ci benn Ouganda daan Soudan du Sud 1-0 Nigéria am ndam ci kaw Libye 1-0 1-1 diggante Madagascar ak Gambie 97e minute la ñu égaliser ak kii di Yankuba Minteh jàppale ni Mozambique moom ak Eswatini 1-1 lañ def Guinée équatoriale daan Libéria 1-0 Zambie Tchad 0 but partout ci Europe ñu ngi jongante Ligue des Nations jàppale ni kon ci match yi amoon démb Pays-Bas dafa def match nul ak Hongrie 1-1 ñoom à 10 lañ terminé match bi Allemagne moo daani Bosnie ñaari bal ci benn Turquie daan Monténégro 1-0 Slovaquie ak Suède 2-2 la ñu def fi lay yem ci xibaaru tàggat yaram yi di leen jaajëfal ci déglu bi. Société industrielle papeterie express du Sénégal SIPEX mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de bébé Doudoune NSIA assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. dañ ci ànd ak Mohamed Talimou Ba. dal leen ak jàmm éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations 2025 Sénégal Malawi Sénégal ñeent Malawi 0 sama naataango yi kontaan bu baax a baax ci score boobule sama naataango bi di Walfadjri ne confiance retrouvée bëggati na kontaan naa ci Lion du Sénégal gannaaw bi mu gagné démb wone seen manin sama naataango bi di journal Le Quotidien ne Pape Thiaw enflammé na la tanière nu mu commencé baax na jox naa ko 10 sur 10 Pape Thiaw tire son épingle du jeu laas loolu la wax waaw ñu ngi ko doon xaar kon jot na kon réussir test bi sama naataango bi di L'Observateur ne gàcce ngaalama wala wala bés bi la journée man lu may wax mooy Thiaw Sakhir ndaxte démb gars yi daf leen door ñu caw ba ñu daw 4-0 sama naataango bi di journal Sud Quotidien jël si na ci yëf yi ne waaw xantu dëgg Sénégal démb jot na réussir lu ñuy woowee carton plein ci match contre le Malawi 4-0 mu am succès boo xamante ni succès bu am solo la gannaaw kon bi ñu remplacé Aliou Cissé sama naataango ne démb nag tax na public bu Sénégal bi meexewoon équipe nationale réconcilié na bu baax a baax ak équipe bi démb gannaaw bi ñu enchaîné bi sama naataango ne loolu nag permettre na Sénégal fekkati kon Burkina Faso ci kaw classement bi sama naataango ne Boulaye Dia retour marquant ndaxte dugal na démb Nicolas Jackson moom itam def na jàllore bu baax a baax sama naataango bi di journal Le Quotidien nee nag Pape Thiaw yow coach des Lions intérimaire wax ñu noo def dóor waa Malawi wax ma ko mu ne waaw te yëf yi métti woon na au début te waa Malawi bëggu ñoon jouer dañoo regroupé woon ci seen camp waaye nag yàlla def na ci ndox mu sedd gannaaw bi ñu amee carton rouge ci lañ profito système bi ma leen wax mooy ma ne leen man Pape Thiaw lu ma bëgg mooy joueur bu offensif yox yi amul ci terrain bi boo perte bal da ngay dem daw récupérer loolu bëgg naa ko kanoonu itam bëgg Kanté amul arrêt waaw marquage à la culotte jouer et puis offensif da ngay dem songi camp adverse bi loolu laa laaj loolu laa leen wax ñoom maa ne patron équipe bi ak ñoom Kalidou Koulibaly dem wax leen ko ma ne yéen ay patron yi góorgóorlu leen man ñëw naa léegi wi sama méthode Pape Thiaw nee na itam fa waxtaan 1 an ak joueur yi ku nekk mu def ko entretien daanaka nee na man maa ñëw léegi man maay entraîneur bu bees daanaka intérimaire dëkkani ko waaye nag
temps bi ma nekk fii yëpp lu ma bëgg nii naa bëgg ni jouer góorgóorlu ci terrain bi loolu laa bëgg nii la ñuy jouer schéma bi laa indi. Kalidou Koulibaly jël nag parole ci journal L'As ne bu dee yàlla tax ñu wax man kontaan naa ci match lu ñu wone ci match bi daanaka loolu lañ doon entraîné ci préparation yi. Bés bi le jour sama naataango bi di journal Bés bi le jour ne gàcce ngaalama l'après Cissé a bien démarré dafa mel ni daal après Cissé gannaaw bi ñu changé kon Cissé dafa mel ni ñu ngi ci raay yi yëf yi commencé na sama naataango ne kii di Pape Thiaw nekk na entraîneur boo xamante ni bëgg na jeu bu offensif waaye nag nee na am na loo xamante ni dañ ko war a corriger yenn déchets yi naka noonu itam il fallait marquer ay but ngir pour ñu génn ci traumatisme boo xamante ni bu équipe nationale Sénégal jëlee ci Côte d'Ivoire gannaaw bi mu fa lajjee ci Coupe d'Afrique te jot nañ ko def Gana Gueye nag moom itam wax na nee na c'était important de renouer avec le succès ndaxte géjoon nañ gagné te loolu dafay yokk moral ci di Moussa Niakhaté moom itam wax ni une belle performance jot nañ kon liggéey bu baax a baax loolee ñu ngi xaarandi kon match retour bi su ko defee ñu mën a jouer foofu le journal Le Quotidien ne Nicolas Jackson dugal na bi contre premier bi mu marqué ci équipe nationale Nicolas Jackson fu mel ni daanaka retrouvé na ses sensations ñu xaarandi kon Sénégal dem fële ci Malawi jouer foofu le sama naataango du Le Quotidien ne bu fa gagné kon dina permettre jëlaat yëf yi am mais ci groupe L boobule ñu wax ci politique ak kii di Macky Sall xam ngeen ni newoon nañ dina ñëw campagne ndaxte moom mooy tête de liste ak wàllu Sénégal sama naataango bi di Jeune Afrique wax na nee na kii di Macky Sall ñi ko doon xaar nañ xam ni du ñëw te comme jàpp nañ ni bu ñëwee dañ koy yóbbu ci prison ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye daanaka mun nañ def li nu mel sama naataango bi di Jeune Afrique ne looloo tax kon jàpp na ni jarul mu ñëw indi problème ci wàllu wule sama naataango bi di journal Enquête ne fu mu toll ni kay équation bi mooy naka lay defee kon campagne électorale à distance nekk Maroc def campagne électorale à partir de foofule pour les Sen TV di ñëw Bés bi le jour jox parole kii di docteur Yoro Ya nekkoon ministre ci Macky Sall kooku nag ne ku nekk xam na daanaka kan moo ragal Sall ragalul gannaaw bi ñu ne Macky Sall mooy tête de liste takku wàllu daanaka ñoom Diomaye ak Sonko ñu ngi doon tremblé ragal moom kii di Macky Sall del ci Sénégal indi leen jafe-jafe looloo takkoon Yoro Ya ne Macky Sall bu ñëwul yëfu ragal non dafa bëgg rek gêner autorité yi fi nekk gannaaw bi mu jeexalee ci bopp nguur gi kon dafa bëgg respecter tradition boobu loolu mooy code d'honneur boo xamante ni ba l'élection signature Sénégal ci wàllu wuleem journal Les Échos jokko parole mu ne suñu note bi jot nañ ko dégradé waaye lan mooy problème bi man lu ma jàppoon sax xëy na lii day gën a yokk nu manta mel man lu ma jàppoon wax dëgg rek na l'essentiel même conséquence yi booy métti na metti rek Karaw l'info ne toll ni Sonko nee na daanaka wane na modèle à suivre modèle am nag journal Le Soleil ne valoriser Sénégal topp modèle japonais bi mu joxe un exemple le journal Le Quotidien ne mi ngi valoriser modèle boobule waaye nag am na loo xamante ni itam nguur gi mi ngi koy def continuer di recruter ay nit recruter daanaka personnel politique manatango ne démb rek président de la République Bassirou Diomaye Faye jot na kon nommé ay conseillers yu bëri dañuy nekk chargé de mission ci présidence de la République manatango ne lu mu seetlu mooy ñoom ñëpp daanaka conseil yooyu yëpp ay xale yu nekk ci parti Pastef ñoom lañ promouvoir boo bokkee ci système bi wala boo bokkee ci projet bi bokk nga boo bokkul xamuñ ci yow dara